leader politique yi fi teew kàddu bi nag dama koo jël FDD du Front de la défense de la démocratie ma bokk ko ak Mame Biram Waaj ak Serigne Saliou Guèye ak Babacar Mbow ak nu mu tuddati Salma Ibrahima Fall ak ñooñu lañ ko bokkal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen li ñu tax a jóg nag mouvement boobu bëri na ñuy wax sax mouvement journaliste la mais du mouvement boo xam ne journaliste yi rek la xam nañ ñu ci mais réew bi dafa toll foo xam ne kenn ku nekk da ngay bu fekkee da ngaa nekkoon ci ay bureau sa néeg wala sa place réew mi dafa toll foo xam ne ku nekk da ngay jóg fa nga nekkoon nga ñëw taxaw ci pénc mi ñu ànd xeex li ñuy xeex pour Sénégal mën a continuer di nekk fa loolu nag moo tax FDD sosu donc ñun ñi ci nekk ñëpp loolu rek moo ñu yëkkati ñu ciy woo sénégalais yëpp samedi am terrain Grand Yoff à 15 heures mooy nekk commencement bi ñu ngi ciy éviter candidat yi njiitu mouvement yi fi nekk yëpp ak journaliste yëpp parce que tey jii sax conférence de presse mais comme dañu ne boole doole yi ci lañ war a toll mais kenn ku nekk warul beru fële di def sa yëfu bopp nii nga xamee ne candidat yi dañu boole seen bopp noonu la mouvement yëpp war a boole seen bopp ba ku woote ñëpp ñëw ànd ak yow pour li ngay def parce que li ñu soxla du ndamu benn nit du ndamu ñaari nit mais ndamul réew mi lépp la li nga xam ne dinaa ko si waxaat rek mooy wax ak sénégalais yi parce que tey mën nañ woote manifestation kum neex nga toog mën nañ woote ville morte nga génn dem ne bokkuma ci waaye démb ak barki démb rek ku dem Guinée ville morte am na fa par force parce que nit ñi sécurité buñ génnee sax dem liggéeyi amatuñu ko boo demee di liggéey sax li ngay liggéey mënatut a tegu ci dara parce que amuñu li ñuy wax état comme nag ñun leader yi ñu yàlla jox ay visionnaire lañ xam nañ ne kat fii Macky Sall jëm ak réew mi nit dina fi bëgg a génn këram du ñemee génn nit dina fi bëgg a liggéey du mën a liggéey nit dina jënd conteneur indi ko fii ci port bi dootu ko gisati dara du ko ci fekk laataa loolu di am nag dañuy boole suñ doole ñun sénégalais yi ànd xeex lii nga xam ne moom la Macky Sall di woote ci réew mi pour mu jóge fi li nga xam ne moom laay dolliwaat loolu laay wax sénégalais yi xeex bi nag yàlla def na ñun ñëpp ay sénégalais lañ mais dafa am ñoo xam ne li ñuy wax aqrabul awla ay leader yoo xam ne ñoom ñooy candidats yi muy 19 personnes kenn ci ñoom mooy nekk président Sénégal incha allah ñooñu nag comme nangu nañoo boole suñ bopp seen bopp ñun militants yi nga xam ne dañu bokk ci parti yi ak ñi nga xam ne ay sympathisants lañ ak ku mën a doon il faut ñu booloo ñun suñ bopp comme ni leader yi boole woo parce que tey benn leader rek bu génnoon rek day may doole Macky Sall bu ñu dajee fenn di woote manifestation wala di woote meeting kii moo wax lii kii moo wax li sama leader ñii di yuuxu kii ñii di yuuxu kee kon leader yi ñi ngi defar mais militants yi ñi ngi yàq il faut ñu bàyyi xel loolu ku rusuta ñëw ànd ak sa leader waroo rus jox ko gëdd bi nga jox sa leader donc loolu laay wax leader yi tamit ëpp ma leen xam-xam gënuma leen a xam réew mi mais dinaa leen baaxe dara mooy ngeen gën a boole seen bopp Macky Sall kum ci def visite biir kër lankal kum ci woo public lankal parce que li mu bëgg mooy dina def le tout pour tàqale leen loolu nag yéen a koy bañal seen bopp pour gën ñoo may doole ñun ñu topp seen ginnaaw parce que dialogue am bii mu doon woote barki démb defe naa ne lu gën a nekk yàpp Sénégal amul mooy nga am sa ñaari soxna problème am ci kër gi nga ne pour ñu régler problème bi dañuy dem jëli ex yëpp ñu ñëw bokk régler problème
loolu la leen bëggoon a def ngeen xam ko lànk moom nag jaral na ko nag bëgg na réunion ba faral ko mu bàyyi soxnaam yi dem di réunion ex ya man nag boo réunion ex yi ba noppi boo ñëwee noo koy doxale ci biir kër gi laa xamul li ci des mooy lii muy def lépp bu leen mës a dugal seen bopp ci ne Macky Sall day dem le 2 avril li muy wax naan mi ngi koy tiwit mi ngi koy wax ba muy wër réew mi naan damay def 5 ans du ma def 7 ans est-ce que ba mu jotee def na ko lan la Macky Sall mës a dig askanu Sénégal délai ba jot mu respecté ko le 2 avril Macky Sall dafa bëgg a essayer xool ba xam la 3 bu xëyee nan la dëkk bii mel su nooyee day continuer toog ci réew mi jaay doole nit ñi xam nga ne pardon benn baat bu demee ba naan daaka ji mooy tax mënumaa jàpp man élection yi waa bëri ki démb ban président moo fekk plein daaka mu ne dagg leen daaka ji parce que corona dafay ñëw du Macky Sall kon bu demee bay taafantaloo daaka tey xam ngeen ne dafa am lu nekk ci boppam te waxu ko Macky Sall foo mun a fi gàmmu Tiwaawoon foo mu fi daaka foo mu fi màggal yi foo mu fi ngénte yi ba sax aaye fi nit ñi ñu suul seen i mbokk ku mën a def loolu aw askan nag soo bëggee organiser ay élection du la të na bàyyi caaxaan yi te mu respecté démocratie Sénégal wasalaamualeykum wa rahmatullah